dangaa bëgg a tege ci siraatal mustaqim dem ba am ngërëmal yàlla. vidéo bi sa vidéo la xam naa ne dina gudd lool waaye képp koo déglu ba pare nga pratiquer ko incha allahu rabbi da nga am ngërëmal yàlla. bul ko jommale sa bopp. bari na loo daan dégg ba jàpp ne ni lu difficile la lu nit mënta yegg la kaay tey danaa la ko waxee noo xam ne da nga xam ne lii yàlla da koo def ngir nit ñi mën caa yegg. kon déglul vidéo bi te nga partagé ko sa kéem kàttan. xam nga luy jafe-jafe bi mooy nga jommale ko sa bopp. bul ko jommale sa bopp déglu ko boo noppee nag nga pratiquer ko. dinaa leen ko defal ñaari xaaj. vidéo bi tamit dana gudd waaye képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadu rasulullah lii dana doon sa njëriñ incha allah. kon xaaj bi njëkk baa ngi nii. kon képp koo xam ne bëgg ngaa tegee ci siraatal mustaqim dem ba am ngërëmal yàlla jëlal big ak feuille nga bind lii ma lay wax. la njëkk ca yoon wa mooy faawu nga xam ndax yàlla déewu fa yegg ci ak réer kon faawu nga xam nga nag kenn ku ci nekk ak sa xam-xam fa mu yam waaye dafa am loo xam ne munta ñàkk mbokk yi faawu nga xam lu war ci yow. yi war ci yow mooy yoo xam ni soo ko defee yàlla bindal la tuyaaba waaye nag soo ko bàyyee yàlla bindal la bàkkaar. lu ci mel ni julli loolu dafa war ci yow boo ko defee am tuyaaba boo ko bàyyee am bàkkaar. lan mooy farata ca julli googu ak lan moo cay sa sunna faawu nga xam ko. lan ngay def pour avant ngay julli mooy faaw nga laab tamit faaw nga xam ko. xeeti laab yi am faaw nga xam ko ndax am na laab yoo xam ne ci ndox lañ koy defee te yi ñuy defee ci ndox ñaar la benn mooy sangu farata te sangu farata tamit lan moo koy waral faaw nga xam ko mi ngi mel ni nga séq wala nga gis règle di jeex wala nga tëdd di nelaw gént soo ko defee da ngaa war a sangu farata googu war ngaa xam ni yan ñooy farataam yan ñooy ay sunnaam te sangu farata ay farataam moom waxoon naa leen ko tënkal leen ko ni mooy lan nga sotti ndox sa mbooleem yaram te bomb ko bu àndeeg yéene rek farata yëpp dugg na. war ngaa xam tamit jàpp lan mooy farataam lan mooy sunnaam beneen bi nga xam ne tamit dañ cay laabloo mooy suuf ak la meññeekoo ca moom te loolu mooy tiim tamit war ngaa xam niñ koy defee. kon yooyu yu mënta ñàkk la. war ngaa xam tamit li yàlla xaraamal ci yow comme lu ci mel ni njaaloo wala naan sàngara loolu lu ñu xaraamal ci yow mooy loo xam ni soo ko defee am bàkkaar waaye soo ko bàyyee yàlla bindal la tuyaaba. loolu lu nit mënta ñàkk la. amoo jot da ngaa occupé ba mënoo kaa xam mënoo delluwaat ca daara ja mënoo dem di ko jàngi fexee la am kenn koo xam ne xam na dara ci diine nga ni ko man damaa bëgg a xam li yàlla daganal ci man ak lim xaraamal ci yow bu ko defee mu defal la ko audio nga koy déglu li nga mokkal li ci ëpp ci sa nopp bi la jaar. son yi ngay mokkal moo gën a bari lii ma lay wax te moonte tey mokkal nga son yu bëree bëri fan la jaaree ci sa nopp. kon yii soo ko bëggee xam lu yomb la xoolal kenn koo xam ne doylu nga ko ci ragal yàlla nga ne ko man de damaa bëgg a xam li yàlla daganal ci man ak lim xaraamal ci yow. loolu moom kenn mënut a dem ci suñu borom te du danga koo xam kon boobu mooy bi ci njëkk. kon ki nga xam dafa bëgg a tegee siraatal mustaqim la ci njëkk mooy faaw mu xam gi nag comme ni ma leen ko waxee sànq du da ngay xam lépp waaye dafa am loo xam ne mënut a ñàkk ci ab jullit mu xam ko xam lu ko loolu mooy première bi. ñaareel bi mooy lan ñaareel bi mooy faaw nga tuub ñaareel bi mooy faaw nga tuub ndax tamit doomu aadama dafa bu defee ay bàkkaar day nekk ci ay taq-taq yooyu nag faaw mu raxas ko. lii raxas taq-taq yooyu mooy faaw mu tuub ngir mu mën a set wicc. kon kenn mënut a tegee siraatal mustaqim bëgg am ngërëmal yàlla te tuuboo. lan moo tax nit ki war a soxla tuub waxoon naa leen ko ndax bàkkaar yu bari yi day tax doomu aadama bi day tayyeel ci jaamu yàlla suñu borom. dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dafa am nit ku ñëwoon ci moom ni ko man de chaque guddi damay bëgg a jug julli waaye du ma ko mën a def mu daan ni ko ndaka ngay mënee nekk ci ay bàkkaar bëccëg gi yëpp ba guddi nga bëgg a wéttalikoo yàlla. kon képp ku nekk ci ay bàkkaar say cër day tayyeel ba du nangoo topp suñu borom subhaanahu wa taala. kon war ngaa soxla tuub ndax lan say cër mën a nangu ngir topp suñu borom subhaanahu wa taala. beneen bi tax nit ki soxla tuub mooy lan mooy kat bàkkaar yi muy def day tax yàlla du nangu ay jëfam. kon ngir nga bëgg yàlla nangul la say jëf faaw nga tuub say bàkkaar. kon boo nekkee ci ay bàkkaar doo am al iqbaalu mooy jug jaamu ji yàlla da lay jafe waaye al xubul soo ko defee pare doo am ak nangu ci suñu borom. kon bëgg nga jug di jaamu ji yàlla bëgg nga yàlla di la nangul kon gaawal nga dem tuubi say bàkkaar. lan mooy liy yëngal ci yow ba nga jug dem tuubi loolu tamit faaw nga xam ko mooy lan mooy nga toog di xalaat ci mbonuk bàkkaar bii may def lan la ma war a mën a jural ëllëg ci sama kanam borom nga xam ni kat lam lay mujjeel mooy lan mujj gu ñaaw. doy na sëkk ci ngir nit ki xolam jublu bàkkaar jublu dem tuubi mooy lan yëg ni kat lii may def li ma ci mën a amee ëllëg mooy lan mooy meruk suñu borom wala boobu mujj gu ñaaw. kon loolu dana tax nit ki dem tuubi. ndaka la ñuy tuubee waxoon naa ko te dinaa ko waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit buy def ab bàkkaar tëdd ba guddi mu jóg julli ñaari ràkk ngir boromam sàkk njéggal ci boromam lu dul yàlla daf koo baal. kon xam nga li mun ta ñàkk tuub nga ci sa borom. lan moo des mooy ñaari mbir yi nga xam ne mooy tàmbalima yoon wi mooy lan alxawfu war rajaaw mooy lan ragal
sa boroom ak yaakaar sa boroom. lan mooy ragal ak yaakaar déglu baax a baax. ragal mooy ngay xalaat su ma toppul yàlla ci lan la mu mën a yóbbu. nga gis ne sawaraan fi mujj gu ñaawa ngi fi taxawaayu alaaxira biir bàmmeel ngay sentir loolu ba tàmbalee am ragal ba tax nga dem topp sunu borom subhaanahu wa taala. wala ban wala yaakaar mooy nga yaakaar li nekk ci suñu loxoy borom ci ay xéewal lu mel ni aljanna lu mel ni njéggalu sunu borom subhaanahu wa taala lu mel ni dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg aljanna. kon nga nekk ci diggante boobu ragal ak yaakaar. am na nag ñoo xam ne dañ naan bëgg ak ragal naka la mën a àndee ci benn xol waaye bëgg dëgg balaa am faaw ragal am. ndax yow rek jël ko misaal fii ci àdduna jigéen gi nga bëgg da nga koy ragal lan ngay ragal ci moom mooy mu bañ laa bëgg wala mu bàyyi laa bëgg. nit nag bu bëggee yàlla muy dëgg ci moom faaw da koy ragal ndax du bëgg yàlla bañ koo bëgg du bëgg tamit yàlla bàyyi koo bëgg. kon loolu moo tax ñu naan bëgg ak ragal waaye xaw foog rajaa mooy tàmbaliment yoon wi mooy nga ragal yàlla sunu boroom ak ay mbugalam waaye tamit nga yaakaar li nekk ci moom ci ay xéewal. kon loolu tamit na ko ñëpp bàyyi xel. kon répété waat tàmbale bi xamlu nga yi munta ñàkk. ñaareel bi mooy lan tuub nga say bàkkaar ngir nga mën a jug jaamu sa borom te li ngay jaamu yàlla mën koo nangu. ñetteel bi mooy lan ñaari mbir yi nga xamante nii mooy dekkali ci yow nga am himma am yitte ngir dem ci sa borom te mooy lan yaakaar ak lan ak ragal. léegi nag am nga yaakaar ci li nekk sa borom ragal nga li nekk ci moom ci ay mbugal ba nga bëgg a jug dox jëm ci moom ngir am ngërëmal yàlla. ñeenti mbir yi ñëw taxaw ci sa kanam muy lu danger loo xam ni ñun ñëpp ñu ci bari moo ñu gàllankoor. mooy yan mooy àdduna bakkan mbindeefi seytaane. benn bu ci nekk nag dinaa la wax lan moo ciy danger wax la tamit danger boobu noonu lan moo koy saafara. leer na kon ban la ñuy njëkk a jël mooy seytaane. seytaane mbokk yi noon bu rëy la bu yàlla boole ak doomu aadama te it moom rek la yàlla joxoñ ni kii mooy seen noon da ngeen ko jàppee ab noon. foofu loo war a njëkk a xam lan moo tax seytaane nekk suñu noon bu danger. lan moo tax bi si njëkk mooy ndax moom dafay nekk noon ci doomu aadama ba faw kenn mënoo leen a jubóoleeti ci àdduna. kon nga am noon boo xam ni kenn mënatu laa jubóoleeg moom day nekk sa noon ba faw kooku noon bu danger la. benn ngi noonu. ñaareel bi tamit mooy noon bi benn yitte rek la am amatul leen lu muy def lu dul fexe ba doomu aadama yi dem sawara. xam nga noonu boo xam ne kenn mun laa jubóoleeteeg moom te benn yitte rek la am mooy nu mu fexee ba dëngal la ba nga dem sawara. noonu boobu bu danger la. ñetteel bi mooy noon bi da lay gis te doo ko gis. noon bii danger na de mbokk yi. noon bi daf lay gis te yow doo ko gis comme ni ko yàlla waxee ci alquranu karim. ñeenteel bi mooy lan mooy noon bi dafa am agent secret bu doy waar bu nekk sa biir jëmm ji te tàqalikoo ak moom te mooy bakkan. lan mooy loolu mooy lan mooy ci biir bakkan bi ci lay jaar ngir mën a jàddloo doomu aadama maanaam ci li bakkan soxla ci lay jaar ngir mën a jàddloo doomu aadama. bakkan dafa soxla lekk mu fexe ba ngay lekk lu xaraam. bakkan dafa soxla bànneex muy fexe ba ngay bànneexoo ci lu araam. kon seytaane ci bakkan lay jaar ngir mën a liggéeyam ci doomu aadama. kon agent secret bu doy waar la. kon ñeent yi rek ku ko dajale xam ni kon yàlla boole na ñëw noonu bu danger. noonu boobu nag di utiliser juróom-ñaari pexe mbokk yi. noonu boobu di utiliser juróom-ñaari pexe ngir mën a dëngal doomu aadama yóbbu ko sawara. kon juróom-ñaari pexe yooyu war nga koo xam war ngaa xam tamit lan mooy saafara yi. bindal bi si njëkk mooy day fexe ba doo jëf lu baax. loolu moom fa lay tàmbalee ngir lan dafa lay tàmbalee naan la yàlla daal xol lay seet. yàlla daal xol bu xasee ba rafet waaw jëfi moom amul solo yàlla xol lay seet. yenn saa sax mu indi la aaya alxuraan illaa man atallaa bi xalbin salim bu ko defee nga naan waaw yàlla kay xol bu set lay kii. yow nag nga daal di firee xol bu set mooy lan yéen nit ñi jàmm waaw baax man soxorewu ma kenn déedéet. foo déggee luy mel ni ku lay nangul loolu ku lay wax loolu sam xel naan la yàlla xol bu rafet lay seet jëfi amul njariñ gis nga daf laa bëgg a tere doo jëf. kooku mooy seytaane na nga ko tontu ca saasa ni ko yàlla miy xool xol bu rafet yàlla miy xool xol bu rafet moo ma digal ma jaamu ko. loolu mooy tontu bi. kon yow mi nga xam ne tey yaa ngi sol lu la neex suñ la waxee ni la bàyyi li ngay sol nga ni noo yàlla xol bu seet la lay xoola xol bu rafet xamal ni yàlla mii xool xol bu rafet moo delluwaat ni la muural say cër. bàyyi ci xel bu baax a baax a baax na ci ñëpp bàyyi xel. kon loolu mooy li muy njëkk a jëfandikoo mooy fexe ba doo jëf. ci lan la lay indi mooy yàlla xol bu sell ak a rafet lay xool nee ko yàlla miy xool xol bu rafet moo ma digal ma jaamu ko. kon tontu nga ko foofu ndax dangaa yaakaar seytaane day dem du dem de ndax seytaane du découragé benn yoon day ñëw ak yow ci ñaareelu pexe bi muy jëfandikoo. lan mooy ñaareelu pexe bi mooy day fexe ba nga xaar léegi pare nga pour def nee na la kat yàlla xol bu rafet lay seet
nga daan ni ko kat man yàlla mi xool bu rafet moo ma digal ma jaamu ko léegi nag pour nga bëgg a jug dem jaamu ko seytaane day bëgg a gàllankoor foofu ba doo dem jaamu ko mooy dalay xaarloo naan la xale nga bàyyil ba màgg dangaa nekk ci mission bàyyil ba ñibbi dangaa nekk ci fonction bàyyil ba retraité bàyyil ba weeru koor fa la ñuy gën a nangoo ñaani wala boog fa la ñuy gën a nangoo jaamu yi bàyyil ba bisu àjjuma bàyyil ba weeru kaza di la xaarloo ki lay xaarloo noonu ba jugoo jëfi nii ci saasi xamal ni seytaane la ca saasa rek na nga ko tontu ni ko ndax mën nga maa garanti ma dund ba retraite seytaane mi lay xaarloo tontu ko ca saasa nee ko ndax moom mën na laa garanti nga dund ba retraité moom mi lay xaarloo weeru koor ndax mën na laa garanti ni di nga fekk weeru koor da ngay jàng bàyyil ba am bac mën na laa garanti ba nga am bac bàyyil ba am licence kon ba nga ko yëgee ca saasa jugal nga defe ko ndax kenn mun laa garantil suba te it jamono boo tool di dund nit taxaw na fa faatu kon bu la xaarloo wee nga faatu te yëgoo ci loolu pertement gënu koo rëy kon nee ko ndax mën nga maa garanti ba suba xam nga ni mënu laa garanti kon jugal nga jëf kon nga xam na ne daan na foofu ndax mënu laa garanti ba suba nga jug di jëf seytaane du la bàyyi day ñëw ak yow ci ñetteelu pexe bi mooy lan mbokk yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax mooy fexe ba doo sellal jëf ji su dee julli la mun la paraxe gaawal mat baa ngi tàmbali gaawal tuuti laay am na mbokk yi ñëw nangam ko defee nga ne allahu akbar nangam daal di jug dem sa yoon su dee saraxe la boo naree jël lu am valeur mun la xoolal ci sa yére yu kii waaye yére yi da nga koy sañsee nangam fexe ba doo seetlal mbir mi fexe boo doo joxe lu gën loolu seytaane moo koy def ci yow bu ko defee ci yow ba nga dégg ko na nga ko xamal ca saasa ni ko yàlla kat buur bu tedd la buur bu màgg la te buur bu màgg sori sa xol boo koy jox cadeau di ko jox addiya da ngay xool la gën ca la nga yor nga jox ko kon su ma demee ba koy jox dama koy jox lu sell loo xam ne bu yeggee mu mën koo nangu ndax buuri àdduna yi rek boo leen doon jox cadeau xoolal ban cadeau nga leen di jox cadeau bi da nga ciy sonn defar ko ba mu jekk ngir boo demee ñu mën a bég waxuma laa nag buuru asamaan ak suuf boo demee ba koy jox ak julli fexeel ba góorgóorlu ca ixlaas ga ak sellal ga ak teewlu ga sa kéem kàttan boo demee bay saraxe ci yoonu yàlla fexeel ba xool lu mën a jariñ ñi ngay sarax waaye dem ba lekk ba mu jeex nga jël macaan mag yaxe ak lépp joxe ko te mënoon a sarax ceeb bi kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel kon ki lay taxaw bëgg laa bañ doo ko sellal xamal ni seytaane la nee ko yàlla ku tedd la ku màgg la te dama koo fonk bu ma koy jox lu sell laa koy jox nga yaakaar da lay bàyyi day ñëw ak yow ci ñeenteelu pexe bi lan mooy ñeenteelu pexe bi muy seytaane danaan la léegi jàmbaar nga de léegi nag wan ko nit ñi ñëpp defuñu ko yow yaa ko def kon léegi wan ko nit ñi taxmale koo wan nit ñi bu ko defee nag nga commencé naan waaw moonte dëgg la de lii nit ñi war nañ koo gis nga mu dugal la ci lan kon ci ngistal mooy ñeenteelu pexe bi mooy ngistal la lay dugal te ngistal mbokk yi lu doy waar la képp ku ci dugg xam nga lu lay dal mooy da ngay jëf-jëf joo xam ne yàlla nga ca waroon a am mais wan gi nga ko wan nit ñi tax doo ci am dara te loolu lu ko gën a danger amul am na ngistal nag ay daraja am na bu gën a xóot boo xamante nii ndeysaan yenn saa yi mu dal ni xam nga ki nga xamante nii dafa ñëw taxaw ci mbooloo di julli ngir nit ñi gis ko kooku moom ngistal gu leer lay def mais am na keneen buy def benn ngistal mën naa am jàppee woo ko woon ngistal nga tëju bëggoo kenn gis la ngir ngistal nga tëju di julli allahu akbar wala ngay def jaamu yàlla gum mën a doon nga jékki-jékki seytaane ñëw sa noppi daan la moonte bu la albadri gisoon ngay def lii dina xam ne nit ku baax nga de nga daan ni moonte wax nga dëgg de yëg boobu nga bég ci bu la albadri gisoon loolu dafay yàq jëf ndax yow sa yoon nekkul ci albadri gis ko mu gisu ko lan moo la ñor yàlla gis ko gis gi ko yàlla di gis moo la war a bégal waaye doomu aadama gis gi mu koy gis warulaa bégal kon loolu tamit daraja la ci darajay ngistali desaan na beneen ba tey mooy tey nga jëf mbir yaa ngi ko def ngir yàlla de waaye bëggaale nga nit ña tàgg la ca def ay làmp ci gox yàlla tax nga koy def waaye yaa ngi bëggaale nit ñi tàgg la ca tàggu nit ñi na ngeen ko moytu bu baax a baax ndax dafa am ay danger yu ci nekk ki jëfal nit te yàlla tax nëbb ko nit ka dem ci coobaree boppam mu tàgg ko problème nekku ci waxuñu nag boo ne ko tàgg ma moom loolu problème bu rëy la waaye bu demee laa la wax tàgg la te waxoo ko loolu problème nekku ci waaye ba nga déggee tàgg wa lan la def ci yow loolu mooy problème bi ndax ba nga ko déggee tàgg bi dugg sa nopp dangaa tàmbale waat daane kii de war naa koo gën a jàppale ndax mi ngi may tàgg ndax tàgg yi ba nga ko déggee da nga cee bëgg kontaan ci ba gën koo jàppale yooyu mooy problème yi moo tax def te yàlla tax dafa jafe kon boo sellalee jëf ji na nga xamal seytaane ni ko man damay sellal jëf ji ndax damaa bëgg yàlla nangu ko te yàlla lépp lu am ngistal lépp lu am wan nit du ko nangu te nag jomm naa jëf lii ci mettit maanaam fajar nga jóg bàyyi nelaw dem jàpp ñëw taxaw julli ba pare seytaane di la nax ci ay bu ko nit ñi gisoon nga bég nga koy wan nit ñi kon loolu ak pertement la te ab jullit war na nangu ab pertement seytaane da nga yaakaar dem na demul de day ñëw yow ci juróomeelu pexe bi lan mooy juróomeelu pexe bi mooy nag al ojbu yéen ñi koo xamul woon lu yomb la mooy tawféex maanaam jëf jii ngay jëfal yàlla au lieu nga yëg ci tawféex gu la yàlla tawféexal ba nga koy jëf
waaye nga jàpp ni sa effortu bopp la wala sa njàmbaaru bopp. loolu mooy ujbu mooy yëgoo tawféex gi la yàlla tawféexal ci jaamu yàlla gi ngay def waaye dangaa yëg ni sa effortu bopp ak sa jàmbaaru bopp moo tax ngay def jaamu yàlla gii. moo tax ak jaamu yàlla lu mu rëy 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 ci ab jullit na xam ni lii tawféex ku ko yàlla tawféexal la ba muy mën a jug def jaamu yàlla gii. xam nga ujbu fan lay gën a feeñ mooy tey boo doon jaamu yàlla di góorgóor di sellal jékki-jékki benn jour yàlla teg la benn nattu ci nattoom yi muy teg gaay yàlla yi. bu fekkee ujbu dalaa dal da ngay ñëw naan ko yàlla man méritoo ma lii, man damay jaamu yàlla maa ngi ñaan maa ngi sellal kon lu tax lii di ma dal. am na ñoo xam ne ci Sénégal tey bu leen dara lu naqari dalee seen kaw dañ naan lu ma def yàlla. allahu akbar. kon ndaka nga def ak ña nga xam ne bu ñu toogoon semaine gis ñu benn nattu bu jógee seen borom dañ naan lan lañ def yàlla ba amuñu nattu. kon ñaari dégg yi nii wute na. ki nga xam ne bu nattu dalee ci kawam danaan man lu ma def yàlla man moonte def ma dara ba yàlla di ma teg lii. ak ki nga xam ne bu gisul nattu moom ci lay jàpp ni daa def dara yàlla. ndax yàlla dafa waxoon ni dama leen di testé ci nattu yi ngir mu mën a xam ñen ñooy ñi dëggal. kon nattu yooyu noonu da nga kaa war a assumer da ngaa war a muñ ngir sa borom subhaanahu wa taala ngir nga mën cee am ak payoor. kon képp kuy yëg ujbu maanaam jël jëf yi ngay jëf daal di koy askanele sa bopp jàpp ni sa njàmbaar la jàpp ni sa man-man la. xooru na lu mu waxoon daan ni bañ ne ko ay joxeel ak saraxeel nangam dañuy ey lii maa ko may sama bopp innama utiituhu ala ilmin indi maa ko may sama bopp. te nag képp ku naan man doo ñam yàlla doo gis yàlla doo jige yàlla. Iblis ba mu ne ana man xayr ana la wax yàlla dàq ko ci yërmandeem. kon na ñëpp moytu di def ak jaamu yàlla dem ba ci commencé yëg ni yow kat jàmbaar nga yow jàmbaar nga de yaa ngi jug fajar nga jàpp ni xoola yëgal tawféexu sunu borom ci loolu le nga xam ni lépp loo mën a def ci jaamu yàlla ci tawféexu sunu borom rek la mën a nekk. nga yaakaar seytaan day dem mu ñëw ak yow ci bu juróom-benneelu pexe bi te mooy lan mooy rëy-rëylu. te loolu nag li koy déclenché ci doomu aadama mooy yéem say jëf ndax ku yéem ay jëfam rek rëy-rëylu mooy ngay def ay jaamu yàlla jàpp ni yow da ngaa gën jàpp ni yow da ngaa baax jàpp ni yaa gën nit ñi. lan moo tax nga jàpp ni yaa gën nit ñi su fekkee alal la da ngaa dof la ca baax mooy lañ ca def ca yoonu yàlla la nga ca def jëlee ci lu xaraam xisaab la ëllëg yow man xiyaam. lan moo tax ngay rëy-rëylu bu dee askan la tabbat yadaa abii lahab gis nga ko moog yonent bi ñoo bokkoon lépp waaye tey fan la mujjee sawara la mujjee kon askan bi du problème bi warut a tax ngay rëy-rëylu looy rëy-rëyloo loo xam ne sax yow amoo ci loxo da ngaa xëy rek fekk juddoo ci mbir kon yow maanaam yow loo xam ne defaloo ko sa bopp sax waroo cee rëy-rëylu kon lan moo tax ngay rëy-rëylu xam-xam kay bu la ko yàlla may dalaa war a gën a doole ragal yàlla ndax yàlla nee na ñi may njëkk a gaar sama kanam ëllëg yow man xiyaam ngir àtte leen mooy borom xam-xam yàlla laaj la lan nga jëfee sa xam-xam kon loolu danga cee war a tiit nga xam ne nee nañ ñooy ñi ñuy njëkk a dugal sawara ndax da yàlla bu la laajee daane la naka nga jëf ci sa xam-xam nga ni ko kat defoon naa ci nangam yàlla danaan la déedéet dangaa jàngoon ngir ñu yaa mën a jàng te bari xam-xam waxoon nañ la ko ci àdduna jeex na. kon mbokk yi loolu dafa tiit la war a dolli waaye warulaa tax a réeréelu bu dee jaamu yàlla gi nga nekk moo tax ngay réeréelu dalal tawfeexu suñu borom la. kan moon la yàlla mi ngi nangu li ngay jëf kan moon la ci ngay sax ki nga xeet ngiree bàkkaar kon la jamono mënut a tourné ba mu nekk ku baax ki te loolu gis nañ ko kon boobu loolu jëfandu seytaane la mu ñëw ak yow nag ci juróom-ñaareelu pexe bi te mooy lan làqatu loola ci ginnaaw yàlla daal bu bëggee nga texe di nga texe waaye bu bëggee nga texee di nga texee di nga war a jóg jaamu ji yàlla mu naan saa yi ji jarul jaamu yàlla de texe ak maanaam texe ak texee di ci loxoy sunu borom la nekk subhaanahu wa taala yàlla bind na ba pare ni da ngay texee di wala da ngay kii jaru ngay sonal sa bopp waaw yàlla bind na ko dala kaa wax waaye wax na la nga jug jaamu ko mais xamalu la ba xam da ngay texee da ngay texee di moo tax ka ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yonent bi waa sama mbaam bi moom ma takk ko wala ma dénk ko sunu borom subhaanahu wa taala dañu ko takk ko dénk ko sunu borom kon jëfal jaamu yàlla yi yàlla digal ci lim la digal soo paree nga ñaan dimbal ci sa borom ngir mu boole la ci ñuy ci ñi ci texee ëllëg yowmal xiyaam loolu leer la kon segam xamoo texe ak texee di ba xam ban nga ci dewoon yàlla waxuloo ko kon yow defal lim la wax rek moom lim la wax moom mooy nga jaamu ko jaamu gi moom moo la ko wax def ko texee di waxul ak dara sa yoon bu mu ci nekk wéer ko sa yoon nekku ci kon mbokk yi loolu mooy première partie bi. deuxième partie bi dinaa leen may semaine ngeen pratiquer lii bu ko defee deuxième partie bi nag daal di ñëw ci ginnaaw bu ñu amee semaine incha allah partage leen ko te ngeen xaar deuxième partie bi te lépp lu la ci leeru nga bëgg koo laaj bind ko ci commentaire yi bala ñoo def deuxième partie bi nañ la ko leeral jërë ngeen jëf